am solo bi police di amal ngir xeex lépp lu jëm ci ñaawteef ak ku koy def diggante Mbàkke ak Touba tax na nag ñu teg loxo benn waay boo xam ne ni jàpp nañ ne dafa jiite gang bi gën a sonal askan wi ñeenti weer yi ñu génn waa jooju nag mu ngi wuyoo Nangam Seck war a am fanweeri at ak juróom benn dëkk quartier bu ñuy wax Paaleen ci Mbàkke am benn soxna ay mbiram nag mu ngi tàmbalee ci guddeeg fukki fan ak ñaar ci weeru octobre 2019 gannaaw bi fukki samba booy amalee ak càcc ci kër ku ñuy wax Mamadou Souleymane Ba ci quartier jàmm gën ci Mbàkke yóbbu ab kat-katam gannaaw bi police yëgee loolu nag ci guddi googu fekk am na ñenn ci takk der yi ñu ngi woon ci mbedd yi di def li ñuy wax patrouille ngir sàmm kaaraangeek askan wi ñu yëgal leen ne am na ay samba booy yoo xam ne nii def nañ jéeya police nag am benn yéene teg leen loxo ci diir bu gàtt nag ci leen gisante ak ñoom di dàqante ak ñoom buñ sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne ni bàyyeekoo na ci source a diirub dàqante bi yépp ñii di def katu ñaawte fi ñu ngi soqi ay bal jëmale ko ñi di takk der yi waaye biñ dàqante bay jub Daaru Salaam ci la oto boobu nga xam ne ni samba booy yi sàccoon na ko am jafe-jafe ci leen génn daw bi takk der yi ñëwee nag amal ab lañ bët ci biir oto bi ci lañ fekk benn téléphone Tecno ak ñaari piis yi Tigo ci leen sukkandiku ci seen xarañte ba teg loxo waa ji gannaaw bi ñu yóbboo téléphone bi commissariat taal ko ci la ñu tàmbalee nag seen ab liggéey di jokkoo ak ñi nga xam ne nii waa ji Seck daana jokkoo ak ñoom ci la ñu jëlee ay xibaar yu bari xibaar yooyu nag bi ci gën a fës mooy cong gi amoon ci benn ci ay station yi nekk Mbàkke guddeeg fukki fan ak ñaar jàpp fukki fan ak ñett ci weeru décembre 2019 te samba boo yi yóbbu woon lu tolloog ñetti millions waa ji Seck moo ko jiite woon ci anam yooyu nag ci la ko police tege loxo ñu ngi ko teg loxo nag ñeenti fan ci weeru février 2020 ginnaaw bi mu demee ci ab dëj ci quartier bu ñuy wax Mbusoobe ci Mbàkke bi ko takk der yi teg loxo ñu ngi ko fekkee ak benn oto golf bu weex oto boo xam ne nii amul benn kayit waaye waa ji 2013 ba léegi lii di permis am jeex na tàkk waaye terewut itam muy dawal oto bile ci la ko takk der yi yóbboo def benn perquisition ci këram maanaam ak lunjutu ak lañ bët ci lañ fa fekk ay jumtukaay yu bari mën nañ cee lim nag lu ci mel ni raskul torche tournevis ay carte grise moto wala oto yoo xam ne nii turu ñeneen a ci nekk carte d'identité nationale bu keneen ak lu tolloog fukki junni ak ñaari iPhone 6 ak yeneen jumtukaay yoo xam ne nii mën nañ ne ñii di samba boy yi wala defkatu ñaawte fii songu alali jàmbur yi moom la ñu faral di jëfandikoo ci la nag takk der yi wéyal seen ab ëñbët ak seen ab enquête ñeel waa ji Seck ci contact yi nga xam ne nii def nañ ko ci téléphone am bokk na ci benn contactu coroom ak soxnaam waaye taxut benn yoon waa ji ne moom téléphone bi ginnaaw bi takk der yi dégloo ab coroom déglu soxnaam mën nañoo sukkandiku ci xibaar yi nga xam ne ni bàyyeekoo na ci soxna si muy waa ji Seck mu ngi doon liggéey ci société bi ñuy wax Touba Gaz jamono yooyu sax benn ci oto yooyu abaloon na ko wala mu joxoon ko ay xaritam ban amaloon ci ak congu ci anam yooyu sax ci leen ko tëjee woon juróomi at waaye ginnaaw bi mu jógee ci kaso gi buñ sukkandikoo ba tey ci kàddu yi nga xam ne ni bàyyeekoo na ci soxnaam bàyyeekoo ci source a ci la demee Mali diir bu gàtt nag ci la ñëwaat fii ci Sénégal soxna si ne na da koy gis muy dem ak a ñëw yor xaalis waaye xamut lu muy liggéey. takk der yi wéyal seen ab lañ bët ak seeni enquête ñeel waa ji Seck ñaari iPhone 6 yooyu nga xam ne ni fekkoon nañ ko ci këram te yenn contact yi nekkoon ci Tecno bi nekk ci iPhone bi ci lañ déglu nag WhatsApp bi yenn ci ay messages yoo xam ne nii ñu ngi ko doon jokkalante ak ay contact am li ëpp ci message yooyu nag mu ngi doon tàggat ak a jàngal ak a yee ñenn ci ay parandoom naka la ñuy songe naka la ñuy jëlee fi jàmbur wala naka la ñuy defee ñaawteef ba doon la mën a jàpp ci téléphone élément bii nag ak yeneen yi nga xam ne ni enquêteurs yi jëlee nañ ko ci waa ji tax na nag ñu jàppe ko kenn koo xam ne nii wéyu mag la wu doon yeewoo ci gox bi di Mbàkke te li ëpp ci cong yi am ci ñeenti weer yi ñu génn ci diggante Mbàkke ak Touba moom mi loxoom laale na ci ñu ngi koy toppee nag vol aggravé maanaam ay càcc yu yéeme te tegaloo association de malfaiteurs di ñuy ànd di def ay ñaawteef conduire sans permis maanaam di dawal te amoo permis faux et usage de faux ak waajoo xam ne ni day jëfandikoo ay kayit yu baaxul ngir nax nit ñi ci anam yooyu sax ci lañ ko defeere ñeenti fan ci weeru février 2020 jébbal ko procureur ak ñaari téléphones yi ak son yi nga xam ne ni mu ngi ko doon wax ci WhatsApp bi gannaaw liggéey bu am solo boobu nag terewul benn yoon takk der yi di police bu Mbàkke wéyal seen ab liggéey ngir nag teg loxo képp koo xam ne ni lëkkaloo woon nga ak waa ji di def ay ñaawteef diggante Mbàkke ak Touba. liggéey bu am solo bi nag mën na ne benn la ci njuréef yi tukkee ci opération sàmm suñ kaaraange
ginnaaw lu motut ñaari weer police ak gendarmerie lëkkaloo ngir xeex lépp lu jëm ci ñaawteef ak ku koy def fii ci Mbàkke gannaaw bi ñu jàppee nag ay defkatu ñaawteef ay oto yu amul këyit sineebar beneen liggéey bu am solo ngi nii police defati ko lii nag dina doon dala xel ci mbooleem askan wi nga xam ne ni ñu ngi yeewoo diggante Mbàkke ak Touba te ñeenti weer yi ñu doon dund ci fitna ju tar bàyyi ko ci ñaawteef yi waaye ak dànkaafu la ci ñi nga xam ne itam ñoo ngi def ay ñaawteef xam le leen nag police ak gendarmerie dootuñu leen may. partagé ko ndax ñu bari jot ci te bul fàttee abonné ndax ci seeni njariñ rekk lañuy dox.